asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen teral ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport news channel. benn bés moo dox suñu diggante ak li nga xamante ne mooy tirage au sort de la Coupe d'Afrique des Nations 2022 ni ki suba lay doon suba ci ngoon ci la ñuy def li nga xamante ne mooy tirage au sort boobule ku nekk di nga xam fan nga féetee Sénégal ban poule ci lay bokk kan ak kan lay bokkal poule. loolu yëpp dinañ ci xam dara Coupe d'Afrique bi nga xamante ni fileeki weer yu néew moo ci des lu jàpp ñeenti weer daanaka mën nañu xayma ne moo dox suñu diggante ak Coupe d'Afrique boobule suba incha allah dinañu xam ana équipe bu nekk kan nga war a dajal Sénégal nag ñi nga xamante ne ñoom la bokkal sappo mooy maanaam pot bi nga xamante ni fa la ñu leen dugal te ñu fàttale ne képp koo bokkal sappo rek mënatoo bokk ak moom poule mooy Cameroun Algérie Nigéria Maroc ak Tunisie ñii moom amul ci kenn koo xam ne mën nga bokk ak Sénégal lii di poule. Cameroun Sénégal Algérie Nigéria Maroc ak Tunisie ñii ñoo bokk pot boo xamante ni fa la ñu leen dugal kon duñ mën a bokk groupe ñeent pot nag la mooy ñeent chapeau ci la ñuy génnee li nga xamante ne mooy tirage boobu ñu war a amal ni ki suba. ci fàttali li nga xamante ne mooy chapeau 1 mu ngi composé comme ni mu leen ko waxee léegi Cameroun Sénégal Algérie Nigéria Maroc ak Tunisie. chapeau 2 nag Côte d'Ivoire moo fa nekk Mali Guinée Burkina Faso Égypte ak Ghana. chapeau 3 nga am Gabon Mauritanie Cap-Vert Zambie Guinée-Bissau ak Sierra Leone. chapeau 4 nga am Comoros Gambie Malawi Soudan Guinée équatoriale ak Éthiopie. Pape Mission Djilo Bodji moom démb dafa dal di amal ab doublé la amal ndax ñaari bal la dugal ci match bi nga xamante ni ñoom Gaziantep ñu ngi ko doon joué ñoom nag Gaziantep dañoo perdre seen diggante ak club bi nga xamante ni mooy Karagumruk waaye nag Pape Djilo Bodji dafa dugal ñaari bal benn bi daf ko dugal contre ay camp ci 10e minute bi waaye balaa 94e minute mu dal di dugalal équipe am benn bal waaye terewul dañoo ñàkk seen diggante ak Fatih Karagumruk ci li nga xamante ne mooy Super League bu Turquie. ca Turquie googu ba tey ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne moom mu ngi fay toj ndax kat gannaaw bi nga xamee ne ñetti fan ci ginnaaw dafa dal di woon marqué pour Galatasaray tey jii dal dinay dugalaat moom ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne l'international sénégalais kon Galatasaray daal bu ñu yeboo gëm yàlla te xam ne de mënuñoo am attaquant bu mel ni Mbaye Diagne donte ne seen relation neexul Mbaye Diagne moom saa yu duggee ci terrain bi rek def différence tey ji dafa dal di marqué waat beneen but ci match bu njëkk bi nga xamante ne Galatasaray am nañu ko ci li nga xamante ne mooy Super League bu Turquie ndax Turquie ñu ngi ci seen première journée Galatasaray matcham bu njëkk lay football nii kii di Mbaye Diagne daal di taalaat kër gi gannaaw bi mu dugale woon ci barrage yi ni ki ay fan ci ginnaaw bu ñu seetloo bi mu dellusee foofu ak léegi pré-saison yeeg match yi mu joué officiel yëpp Mbaye Diagne day taal rek te nee nañu diggante ak ñi di waa Galatasaray neexul kon bu diggante bi neexoon fii toj ndax Mbaye Diagne mu ngi taal di taal donte ne ba fii ñuy waxee xamaguñu ndax day des foofu ndax transfert yi jeexagul ndax day dem wala day des foofu ak lu mën a xew moom mu ngi def liggéeyam ndax saa yu duggee ci terrain bi dina def li nga xamante ni mooy différence moom kii di Mbaye Diagne l'international sénégalais. Sadio Mané moom itam jamono yi kayiti xibaar fësal nañu ne moom bu ñuy seetloo li nga xamante ne mooy statistics moo ko gën a baaxle Cristiano Ronaldo foofu la ca English Premier League bi ndax Cristiano Ronaldo juróom-benn at yi mu def foofu la ca Premier League bi moom kii di Sadio Mané moo ko raw maanaam moo ko gën a baax li nga xamante ne mooy ay performance ndax bu ñu xoolee ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo ci juróom-benn at yi mu def foofu la ca Manchester United dal dinañ jouer lu toll ci 196 ci ay match 196 muy téeméeri jongante juróom-ñeent fukk ak juróom-benn Cristiano Ronaldo daal dina koy dugal entre 2000 wala daal dina koy football entre 2003 ba 2009 daal di dugal lu toll ci 84 bii juróom-benn at mu joué 196 match marqué 84 bii ci English Premier League bi moom Cristiano Ronaldo. Sadio Mané nag moom ci juróom-benn at mu joué lu toll ci 199 match waaye marqué lu toll ci 85 bii kon juróom-benn at yi Cristiano Ronaldo def ci championnat bu Angleterre. juróom benn ati Sadio Mané ko gën a sakkan ndax moo ko ëpp ay but. mbirum Super League kat jeexagut dellu si waat na coowal Super League bi nga xamante ni xewoon na fi ay jamono ci ginnaaw mu juróon fi coow lu rëy ba ñu seetlu ne sax lu toll ci juróom-ñeenti équipe ci fukki équipe ak ñaar yi ko seqoon daal di woon dellu ginnaaw ci mbir mi jamono yi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar ñoom juróom-ñeenti équipe yëpp dellu si waat nañu bokk na ci équipe yooyu la AC Milan Inter de Milan Atlético de Madrid Arsenal Chelsea Football Club Liverpool Manchester City Manchester United ak Tottenham
mën nañu wax ne ñetti club ba ci desoon moo doon Juventus, Real Madrid ak Barcelone. ñoom nag ñu desoon ci xeex bi de xeex ak UEFA yóbbu mbir mi ci yoon ba daal di koy gagné léegi nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi équipe yi nga xamante ne dañoo dawoon yëpp dellu woon ginnaaw ci mbir mi dellu si waat nañu kon li nga xamante ne mooy Super League boobule du fi jaaree tàbbi géej waaye dinañ ko daal di taxawal buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi juróom-ñeenti équipe yi dawoon yëpp dellu si waat nañu kon jamono yi mataat na fukki équipe ak ñaar. léegi nag dinañuy xool ana yenn équipe ñoo leen di fekk si ndax buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi du doon 12 équipes yi rek ñooy joué li nga xamante ne mooy Super League boobule waaye nag ñi ñooy équipe yi nga xamante ni daal ñoo ko taxawal maanaam ñoom la ñuy tuddee daal équipe yi nga xamante ne ñooy ponk yi voilà. kon Super League boobu nga xamante ni ñu bëri jàppoon nañu ne sax maanaam day yàq li nga xamante ne mooy football bi taxawalaat nañu ko dina continuer ñu xool ana lan moo ciy topp. buñ jógee ci loolu ci mbirum transfert la ñuy tàbbi ki nga xamante ne mooy Michy Batshuayi nekk attaquant Chelsea football club bi moom kayiti xibaar fesal nañu ne dem na Turquie dañu ko ablewaat moom nag at yi yëpp dañu koy able rek daaw mu ngi woon foofu la ci Crystal Palace ren jii dañ ko able fi nga xamante ne mooy Besiktas lay ko Chelsea football club dal di able moom ki nga xamante ne mooy kii di Michy Batshuayi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar jamono yi ñuy waxee ak yéen mu ngi foofu la ci Turquie. ki nga xamante ni itam moom la ñuy wax Emerson moom joueur Chelsea la moom itam kayiti xibaar fesal nañu ne moom itam dinañ ko daal di able wala boog dina dem daal dina jógee Chelsea football club ndax Olympique Lyonnais jamono yi am nañu contact ak Chelsea football club te lii na xibaar bu wér la boo xamante ne AS daal dinañu koy confirmer waaye itam ñi nga xamante ni ñoo di la équipe confirmer nañu ko kon ki nga xamante ni mooy kii di Emerson di international italien bi nga xamante ni moom mën nañu wax ne daaw daanaka seetaan la daal di nawetoo ndax daawuñ ko dugal mayuñ ko woon benn chance mu dem ci Euro bi daal di koy toj. kayiti xibaar yi fesal nañu ne jamono yi Olympique Lyonnais ñoo ko bëgg a signé Olympique Lyonnais googu yi xamante ni jamono yi ñu ngi jàpp ne dinañu ñàkk ki nga xamante ne mooy Cornet ndax Cornet day dem fële ci English Premier League bi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ki nga xamante ne mooy Emerson bii mooy ki koy ñëw uutu foofule buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ni mooy Paul Pogba moom kayiti xibaar daal dinañu fesal ne jamono yi Paris Saint-Germain ñu ngi koy neexal di ko neexal ci suuf ndax kat daal dinañu koy dig ne daal bu demee foofule dinañu ko fay lu toll $600,000 ci semaine bu nekk €600,000 par week moom la ñu koy fay maanaam semaine bu nekk dinañu ko fay lu toll ci $600,000 moom kii di Paul Pogba te benn at nag moo des ci contrat ak Manchester United ba léegi ñuy waxee ak yéen Pogba prolongé gul ak Manchester. kayiti xibaar rafetlu nañu ne ñi nga xamante ñoo di PSG dañoo daal di wax ak moom ci suuf ne ko daal bul signé bàyyil ba at bi jeex nga daal di jot ndànk ñëw booy ñëwee dinañ la fay €600,000 every week maanaam $600,000 chaque semaine bu dee ñëw nga signé ñu fi nga xamante ni mooy foofu la ca Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain googu moom itam coowal ki nga xamante ni mooy Mbappé jeexagul ndax kayiti xibaar fesal nañu ne kii di Mbappé. tey jii wala suba dina dal di daje ak ki nga xamante ne mooy président bi ndax sàkku na ab ndaje buñ ko recevoir tey dinañ ko recevoir suba dinañu xam lu leer ci li nga xamante ne mooy avenir ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé ak Paris Saint-Germain ndax dañu koy bàyyi mu dem wala dañu koy tënk yeew ko foofu nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain suba amaan na dinañ ci xam lu leer ndax kayiti xibaar yi fësal nañu ne tey wala suba dina jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy président bu Paris Saint-Germain. ci Paris Saint-Germain googule ba tey ki nga xamante ne mooy kii di Kurzawa dina dem Olympique Lyonnais ndax jamono bi ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi moom sax dal dina am accord digganteem ak club yi di Olympique Lyonnais mu des ci diggante ñaari club yi di Paris Saint-Germain ak ñi di waa Lyon ki nga xamante ne mooy kii di Kurzawa kon dina dem foofu la ci Olympique Lyonnais bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Tammy Abraham moom mi nga xamante ni bi ko Chelsea bëggee jaay juboo ak Roma dafa ni woon nañ ko bàyyi mu xalaat na ba jamono bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi mu ngi foofu ci Italie dal dina fay wàcc tey jii ci ngoon. kon Tammy Abraham dina complète li nga xamante ne mooy transfert am foofu la ci AS Roma 34 millions de livres moom la ñu daal di moom la Roma war a fay Chelsea football club lu jógee maanaam 40 millions d'euros moom ki nga xamante ne mooy Tammy Abraham international anglais. Barcelone la ñu koy jeexalee président bi di Laporta génn na tey jii dal di xamle ne Barça dañoo am bor bu rëy boo xamante ne jamono yi moo leen tee nelaw. lu toll ci 135 milliards d'euros moom la ñu am ci bor ñoom waa Barcelone maanaam 135 milliards d'euros xaalis bu bari la ñuy tudd nii maanaam fanweer ak juróom ci milliards ci xaalisu euro moom la Barça yor ci ay bor jamono looloo leen tee nelaw moom président bi di Laporta moo ko daal di biral tey jile.